xam nga ne ma nga dëkk ci sancaan ya amut lu mu añe tey wala amut lu mu reere wala bu doomam feebaroon amut ordonnance bu mu ko jox yow nga dem jël ci ceeb boobu lu mat ay nangami tonne fukki 10 saako sa dafa ëpp wala 5 saako sa dafa ëpp nga koy jël di ko denc ci sa kër di bàyyi ko xam ne maam xëy na moom ñetti kilo yëm ci am sax bu ko amoon du ko gëmee kon ndimbal lii nu mu mën di toll askan bi ko soxla mi ngi ci sancaan yi nañ fa dem jox leen ko te bàyyi li ñuy séddale borom barke yi di ko séddale maam borom tur yi di ko séddale maam nit ñi xam ne maam dañoo yor seeni lam ñi rek di wax lu leen neex pour nit ñi ragal leen pour di yëkkati maam ay jar mais maire bi moo def loolu n'est-ce pas maire bi moo laay ñaax pour mu am volonté lii mu jël ko dem ba ca ña ko moom ña ko war a jot mu jox leen ko d'accord te ñi nga xam ne maam tamit ñooy dem di xëccoo yooyu te yéewuñ ko ñu ba ko te xam ne maam biir lépp lu ci dugg lu nekk dafa war a lew loolu moom lu may jàllale rek di ko ñaaxaat maire bi ndax xam naa fullaam xam naa faydaam xam naa tamit li nga xam ne maam moom la génne maam yénn ji jim ci am te it yëfu askan wi la yëfu Sénégal yi la yëfu waa Touba waaye nañ ko jox maam ñi ko yayoo d'accord sëñ Abo nan ngay gisee situation maam critique yu bari yi nga xam ne moo nekk ci maire Touba bi daanaka population bi ñëpp dañuy jàpp que ni maire bi deful liggéeyam dañuy jàpp que ni maire bi c'est-à-dire fi mu war a taxaw waa Touba taxawu leen fa. Touba nañ dellu ginnaaw ci lu bare bare ñu xool. comme lu demee nan waaw mairie Touba. nañ bàyyi xel ca niñ koy falfale. suñ koy fal. dañuy teg benn papier bu blanc. ak benn papier boo xam ne maam ci la ñuy benn bulletin boo xam ne. mooy bulletin bu présidentiel bi. maanaam ci la ñuy sukkandiku pour fal mairie Touba. su fal boobu passé. kilifa gi nga xam ne moom dëkk bi ndax ba bàyyi xel ne Touba ab dëkk la boo xam ne mën naa ne kër la di titre foncier boo xam ne maam xalif Serigne Touba waaw ci tënk moo ko moom borom kër na ci këram nag nu ko neex lay doxale ci biir këram dégg nga léegi kon sëñ bi mënut a jël nit ne kii laa wóolu ci xam-xamam ci doxalinam ci gëm-gëmam jox ko mbir ba pare te kooka lépp lu muy def lu nekk sëñ bi ko koy def loo lépp lu muy bàyyi lu nekk sëñ bi ko koy ba bàyyiloo nit ñi ne nekkaat ca ginnaaw nag di ñaxtoo ko wax mais loolu war naa mën a tax du def li mu war a defal lépp askan wi moo tax ma ne fale ko par papier rek tax na bu Sénégal li waa Touba bëgg dox du ci nekk dama gëm ne ñiy critiqué guñ maire bi mais sëñ bi la ñuy critiqué parce que maire Touba bii amul benn dogal bu muy def te waxtaan du jeeg sa sëñ bi ah bon amul benn dogal bi te sëñ bi moo ñu gën a xam suñu biir gën ñoo xam suñu bitti gën ñoo xam li baax ci ñun gën ñoo xam li bon ci ñun kon nañ bàyyi maire bi ñuy critiqué kon d'accord nga ne maire bi liggéeyul waaye bu ko kenn critiqué waxuma liggéeyul maire bi mi ngi liggéey waaye liggéeyam da koo teg ci ndigal borom kër ci këram nag kenn ku nekk maam surga ya saa boo xëyee la borom kër gi sant rek moom koy def suñu temps jeex na surga la ci biir kër sëñ bi sëñ bi ko sant muy def moo koy tere d'accord suñu temps jeex na suñu soñé bu ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu téléspectateur suñu internet yu Afia TV Afia FM maa ngi kontaan bu baax ci site bii di Afia TV waaye di kontaan bu baax tamit ci dalal gi ma dalal jërëjëf tax ñu mën a jàllale suñu ay message ci feebar bi nga xam ne mooy coronavirus ak taxawaay bi nga xam ne Xalifa Mouride am na ko ci président am ko ci maire bi Touba tamit am ko ci ñuy wax tamit ne daal di gën a lancé waat message ci sénégalais yi surtout waa Touba ñu gën a bàyyi xel maam ci mesures yi nga xam ne maam teg nañ ko mesures de barrières yi moytu lépp luy tax feebar bi law ci biir réew mi moytu lépp luy indi maam ab jaxasoo wala mbooloo muy daje wala yeneen ak yeneen surtout xew yeeg sarax yeeg nit yi ak màggal yi yëpp ñu moom mooy wetu ko waaye may rafet lu baax tam taxawaayu maire bi ci alal ju bëri ji nga xam ne moom génne na ko pour dimbale ko néew ji doole yi ñuy wax ne suñu kilifa diine yi ak suñu imaam yi ak suñu daara yi ñu gën a ñaan ndax lu mel nii bu wàccee ci réew mi dañuy wax ne dañ fàttalikuwaat suñu borom tabaaraka wa taala delluwaat ci moom d'accord tuubaat jégluwaat suñu borom ñaan suñu borom jële ko fi te wàcceel ñu ay xiiw loolu président moo ko waroon njëkkee moom tax ñu fàtte ko loolu suñu xilifa diine ñoo ko yor njëkkee te njëkk nañ ko bu yàgg ndax laataa ñu gis feebar bi rek suñu bi santaan ñu jàng ay kaamil d'accord ak yeneen donte président moom ci discours am du laalu ci loolu dara ñu ngi ñaan bu baax feebar bi dàqu fi ñu fàtte ko ba yenn xéwal wàcc macha allah ci barkeb jërëjëf macha allah jërëjëf sëriñ
Souhaïbou Niang ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant wax dëgg yàlla am na oyof goo xam ne bi ñu ko contacté ni ko dañ la bëggoon a invité rek dafa ñu nangul li nga xam ne moo di invitation bi wax dëgg yàlla ñu ngi koy gërëm ci loolu bu baax di ko ci sant nag di nangu li nga xam ne moo disponibilité bi nga xam ne accordé nañ ñu ko ñi ngi gërëm képp koo xam ne taxawal nga di teewlu li nga xam ne moo di Afia TV ak Afia FM bu ngeen demee Afia YouTube ngeen bind Afia TV ngeen mën a abonné bés cloche bi di mën a suivre suñu ay émission waaye tamit Afia FM ngeen fekk ko ci li nga xam ne moo di suñu FM fa mën a diglu Afia FM gërëm nañ Serigne Aliou Samb mi nga xam ne moo jàpp ci liggéey ba mu yemb ak képp koo xam ne ni muy moo bokk ci personnel bu Afia TV gërëm leen sant leen baax jox leen dig daje beneen yoon incha allah ci Place pour tous